assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. salaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. noo ngi ci sunu ñaar fukkeelu jotaay ak ñeent ci jotaayi shahru ramadan ba tey ci melokaan yi nga xam ne ab julit war na ko melowoo melokaanu listiqaama mooy sóobu yoonu siraatal mustaqim. ku sóobu yoon woo xam ne yoon wu jub la boo wàccul yoon wi da ngay jub ci say wax, jub ci say jëf, jub ci lu nëbbu ak ci lu feeñ gannaaw boo jubee ci sa pas-pas. borom bi ne wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'u, sama yoon a ngi jub xocc mooy lislaam, topp leen ko. ku topp aw yoon nag fu yoon wa jëm rek foofa nga war a jëm ànd ak moom. boo wuuteeg yoon wa rek léegi kon toppatoo yoon wa. njub googu suñu borom tabaaraka wa taala da koo digle tàmbalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fastaqim kama umirt, jubal niñ la ko digale. kon njub gi itam du yaa koy nattal sa bopp ne man nii lay jube, waaye ne ko yàlla digle nga war a jube noona nga war a jube. mu teg ko ci ne waman taaba ma ak nag képp koo xam ne tuub na dugg ci diine ji ànd ceeg yow, kooka itam digal nañ ko, muy bépp jullit rek digal nañ leen ñu jub tënku ci yoonu siraatal mustaqim. mu ne wala tatxaw, bul bew nag, bul jéggi dayo, bul génn yoon wi, bul weesu itam rëdd bi nga xam ne fi la yoon wi yem. borom bi dellu ko wax ne fa lidalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwaahum. na nga woote ci diine ji te nga jub nag niñ la ko digalee, te bul topp bànneexi nit ñi. kon ku koy topp mën na laa wàcce kaw yoon wi, ndax nit ñi moom seeni bànneex lañuy jiital li ëpp ci ñoom, rawatina nag ñi xamut. suñ boroom tabaaraka wa taala digal ko mboolem ñi gëm yàlla ne fastaqimu ilayhi, yéen ñépp jubleen xocc jëm ci yàlla. wastaxfiruhu, te ngeen jéggal ko nag, ndax njub googu itam nag loo ci góorgóorlu faw mu am ay manki moo tax borom bi teg ci ne wastaxfiruhu, ngeen di jéggalu nag manki yi ngeen am ci ni ngeen di jaare ci siraatal mustaqim. listiqaama boobu ak am soloom rëy na lool, mooy li gën a rëy ci loo xam ne ab jaam dana ko ñaan. moo tax suñu boroom ci yërmandeem ci suuratul fatiha ñaan googu nekk ci suñu boroom farataal ñu koy jàng ci bépp rakka, ci gépp julli, moo xam jullik farata la wala jullik naafila la. képp julli goo xam ne jànguñu ca fatiha, rakka boobee ñu jàngul fatiha rakka ba du wér, ngir rek suñu boroom bëgg ñu ñaan ko ñaan googu muy ihdina as-siraatal mustaqim. loolu mooy ñaan gi gën a rëy ci ñaan yi, suñu boroom daxañ ko ci biir fatihatul kitab nga xam ne faw danga ko ñaan. Sufyaan ibnu Abdillah as-Saxafi radiyallahu anhu dafa laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga wax ma ci lislaam wax ju matale joo xam ne duma soxlawaat laaj keneen leneen. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam todd ko ne ko xul amantu billahi summa staqim,
neel gëm naa yàlla te nga ne coow ci kaw yoon wi nag kon nag listiqaama faw ci kaw imaan lay tege ci kaw imaan lay tege ndax bala ngaa mën a jaar ci yoon wi dem nag day fekk itam nag nga gëm mel ne waruwaay bi nga doon dugg bala nga caa dugg day fekk nga am paas buy tax nga mën caa dugg kon ku ne damay tënku ci lislaam te jiitaloo ngëm la ngay def lépp dara du ca wér waaye ku ne gëm naa yàlla itam nag te tënkuwoo ci lislaam itam ngëm googa du la jëriñ mu ne ko kon neel gëm naa yàlla te nga ne coow ci kaw yoon bi li gën a yey ci lu ñuy nemmiku nag ndax am na listiqaama wala déet mooy istiqaamatul qalb xol bi tënku ci siraatal mustaqim ci tawxiid ak xam suñu boroom tabaraka wa taala ak ragal ko màggal ko sopp ko yaakaar ko di ko ñaan di wàkkiirlu ci moom di dumóoyu nag lépp lu dul moom yooyu yépp dafa war a nekk ci xol bi ndax xol bi moom su xasee am listiqaama jub rek cër yépp dañu daal di jub tënku ci topp borom bi tabaraka wa taala li gën a màgg ci loo xam ne itam war nañ koy sàmm ak njubam ak tënkoom ci siraatal mustaqim gannaaw xol bi ci cër yi cër bi nga xam ne mooy làmmiñ war nañ koy nemmiku ba mu am listiqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yastaqimu imaanu abdin hatta yastaqima qalbu walan yastaqima qalbuhu hatta yastaqima lisaanu nee na kenn sa ngëm du jub mat tënku ci siraatal mustaqim lu dul sab xol dafa jub tënku ci siraatal mustaqim te nee na xol bi itam du mën a jub li feek làmmiñ wi jubut kon nit ki war naa yar aw làmmiñam bu baax yi lislaam tere yépp muy ay jëw ak ay rambaaj ak yëddoog wax lu dul dëgg ak wax ay neen ak yooyu yépp nit ki da cee war a ñoŋal aw làmmiñam su làmmiñ wi jubee rek su ko defee ab xolam daal di mën a jub su xol bi jubee ngëm yàlla gi daal di mën a wér listiqaama nag meññatam kawe na lool mooy lu jàmm bi wut rek mi ngi koy amee ci listiqaama borom bi ne inna allazina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun nee na ñi nga xam ne dañoo wax ne rabbuna allah wax ko seenu làmmiñ gannaaw buñ ko fasee ci seenu xol ne yàlla rek day mooy sunu borom gannaaw ba nag ñu ne coow ci yoon wi mu leen rëddal di siraatal mustaqim dal cay jaar ñooñu de suñu demee ba bëgg a faatu malaaka yi dañuy wàcc di leen bégal ne leen allah taxaafu bu leen ragal dara fee ngeen jëm di alaxira wala tahzanu bu leen am lu leen naqari lu leen metti ci àdduna ji yi ngeen fi bëgg a bàyyi ndax kuy dem di jóge foo xam ne amoon nga fa ay yëf am fay alal am fay bokk nga nar a tàqalikook ñoom loolu dana xaw a tiis nga jëm nag foo xam ne moom xamagoo loo fa am loolu itam dana andi njàqare moo tax ñu lay teel a bégal ne de allah taxaafu wala taxzanu wa absiru bil jannati allati kuntum bég leen ci àjjana jiñ leen digoon ba tax ngeen doon jaamu yàlla àjjana joojee ma nga fa di leen néggandiku borom bi waxaat ko ne inna lasina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun ulaika asxaabul janna xaalidina fiha jazaan bima kaanu yamaluun ñi nga xam ne nee nañu yàllaay seen borom te mu dëggu nag seen xol waaye ñu ne coow ci yoonu siraatal mustaqim tënku ci yoonu lislaam lu ñuy def lu nekk ñu am ca dalil am ca tegtal buñ ca amee tegtal ba mu wér na lii ci lislaam la bokk la ngay defaat mooy gëstu nag nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon boo gëstoo ba xam ni ko yonent bi defee woon léegi nag nga bëreeg sa bakkan ba yàlla rek tax nga def ko lii mooy tënku ci siraatal mustaqim lu nit ñi bari lu ñuy def luñ la woo ne la nangam baax nag lépp laa jël dalil laa jël tegtal bi ci alquran wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu loola wéree nga laajaat waaw nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon bu loola jàllee nag li ci des nag sa mbirum boppa nga bëreeg sa bakkan nag ba yàlla rek tax bul ca dugal njistal
bul ca gis sa bopp bul ca yéem sa bopp na sell loola kon bu boobaa ñooñu am lu mel noonu borom bi nee na duñu am lu ñuy ragal fañ jëm ëllëg waaye duñu am itam aw naqar aw ku tiis ci àdduna ji ñuy bëgg a bàyyi te ñooy waa aljana nag wata bépp aaya boo xam ne suñ borom da ci wax ne ulaayka asxaabul janna ñii ñooy waa aljana rek loolu ab julit war naa jéem a xam loola lay maye loola ndax kat ku bokkul ci waa aljana asxaabu naar itam mi ngi fi waa safara rek moo fa sës te nee na buñ duggee aljana nag xaalidiina fiha dañ fay sax dakk ndax lan jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun suñ borom faye leen ko la nga xam ne moom lañ doon jëf kon nag ñi ñaan borom bi tabaaraka wa taala tënkuñu ci yoonu siraatal mustaqim ku jàngati fatiha ba toll foofu na nga xam ne léegi da ngay ñaan na nga yéene ak ñaan ne ihdina as-siraatal mustaqim parce que ci sa xol ne da ngay ñaan yàlla mu may la nga tënku ci siraatal mustaqim ba daje ci ak moom yàlla na ko yàlla defal wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko